maaleykum salaam. man Fatou Diop Aji Fatou Diop laa tudd. loo bokk ak ki nga xam ne nag moom lañ fa boom fii nga xam ne mooy ci. sama sët la. mbir yi ñu ko yëgee. ah yëg ko mu metti rek nag wax dëgg yàlla man damaa génnoon nekk fee ca place ba léegi fa lañ moo man jóge ca place ba ne xaaral ma dem jàpp julli gee boobu kenn julleegul gee ma yegg di jàpp rek gone gi woo ma woowu jàmp ci portable bi yaa booy ma ne ah mu ne agressé nañ Modou Mbacké ma ne agressé ma daw wuti tëli ba mais xam nga mag munta daw ba ma yeggee fekk naa sama doomu mag bi jël ko ba wuti hôpital ma daal cay topp bu ñu demee hôpital be ñu ne jàll leen dalal jàmm ñu jàll dalal jàmm bu ñu demee dalal jàmm ñu daal di koy jël ñuy dalal xel ne ah xam nga comme daal di nañ koy jël xëy na ci urgence ñu toog tuuti ñu ne yéen kat da ngeen a war a jóg fii ndaxte fii urgence la kenn rek moo fi nekk sama doom mag bi daal di moom moo fiy des bàcc mu daal di toog foofu ñun tam ñu toog ci bitti noonu biñ toogee noonu tuuti rek ñu daal di koy ne wane ko yow mi responsable kaay fay mu dugg fay rek génn bëri xonq cooy ma ne bàcc lan la mu ne ceel romb ma di waaxu ma ne jigéen ji ma àndaloon jàng yow de kii bàcc mi bëta mi xonq na de kii ma dégg na jàmm noonu rek moromam ji mu àndaloon daal di génn yor mbuus mi def yére yi daal ne mer kaay leen dem fee ma ne fan mu ne fee ma ne kon xanaa dafa dee mu ne wax dëgg yàlla dee na lii nii waaw biñ koy agressé nag sama doom ji mi ngi taxaw ak sama mag jee ñoom la fekk ci buntu kër gi mu nuyu ko ne ko maam Diop mu ne ko Njaay nee na ñaari baar yu dara topp ci maam Diop mu ne Njaay rek ñooñu daal di jóge ne rek daal di ñëw poñe kenn kiy jam moom bi ñu daata nangu saag bi fekk na jam nañ ko lu bari de dañ koo jam mu perdal deret ju bari ñu doog mu ngi xëccoog ñoom saag bi ñu daal di nangu saag bi yuuxu na kii yuuxu na dugg ci kër yi fu ne woote na fa mais kenn walluwu ko waaw nii la mbir mi demee gaawaay gim gaaw moom mun niin mënu la ko wax dëgg yàlla. loolu mu nekk ak ñàkk kaaraange ko aussi goo xam ne am na ci gox bi. ñu sonn rek metti nag metti sonn ci mbeddu Fass lool wax dëgg yàlla ku fi dox sax sa xel du dal fu fi waay ma ne sa xel du dal ndaxte toujours nga gis kuñ agressé toujours nga gis kuñ gaañ te dañ lay gaañ ci sa alal dong nag ni kii ñu rey nii jotewut ak kenn dara dóorul kenn xoloowut ak kenn nit ku bari kersa la nit ku am jom ku nangoo liggéey nag wax dëgg yàlla musta yàqal sama mag la nekkal waaye mus ko yàqal dara lum ko yónni mu dem lum ko defloo mu def wax dëgg nekkul nitu ay dëgg ñu doon aussi dafa doon njortoon ci moom dafa yor xaalis moo tax ñu topp ko. loolu la kay dañoo njortoon ne daa yor xaalis kay looloo am yaakaar xaalis ci moom donc moo tax ñu topp ko noonu de waaw. am na soxna ba am benn doom bi mu génteeg léegi mi ngi toll ci ñaari weer waaw. après loolu yéen kàddu seede aussi nga mën a wax ñi nga xam ne autorité yi ñu bàyyi ñàkkum kàddu. autorité yi kay li ma leen di wax mooy di leen ko dénk mooy ku reyati nañ la rey kese ndax lii man defoon naa ne ca bosu Aziz Dabala dootu amati ndax nit ñi sonn nañ ci di wax sonn ci di coow sonn ci bay bëgg a dee mu ngi nii xam nga dana mujj fennam déet waaye mujjagu fa tey jii lu mel noonu lu gën a gaaw lool sax ndax kooko sax moom mën nga ne ña ko rey nëbbutu nañ mais ñii nëbbutuwuñ dañ ne fàng ci biti kenn tëddagul kenn defagul dara nga dikk rey nit ci buntu këram loolu tam xam nga ne metti na. mais ñu gis aussi ni ay 20 heures la ñu tëddagul mais seetaan dafa naa am ci mbir mi aussi. ah seetaan kay am na ci ndax léegi kenn dootu wallu kenn ndax ko ne mu ne bu ma demee ñu rey ma waaw moo tax dañuy toog di seetaan rek dañuy moom kay dañuy xaar ba yëf ya dem nag ku ne jóg di wax ak wëndeelu waaye ci saasi moom kenn du wallu kenn ndax xam nga kii nekk di daw ci mbedd bi fii ak station bi mutul 100 mètres léegi xam nga ne kay mu ngi leer nañ nit ñaa ngi dox di wax bisu julli la xam nga ne loolu kay dooni ñàkk nañ ko yëpp ah dama koy kenn dootul wallu kenn ndax ku dem danga naan dañ may rey rek waaw man nag du ma dee ci deewu kenn loolu dong la waaye bu du woon loolu nit ñi buñ génnoon xajuñu ci ñetti nit waaw. police ñëw na fi la ne ba 3 heures du matin waaw. mais waxuñu leen ba tey ñoo ko defaree jàpp na leen wala. déedéet kenn jàppagu leen waaye ñoom nee na ñu ngi dem def seen liggéey waaw te am nañu yaakaar ne danañ leen jàpp de yaakaar nañ ko. fi mu toll nii néew bi fu mu nekk.
fee la nekkoon dalal jàmm waaye dañ ko yóbbu fële CTO def ay autopsie ak yooyu waaw jotaguñ ci. man Balla Diop laa tudd. man maag sama frère la. mbiri si kii sa kanam la xewee. gis na la ci vidéo surveillance ngay daw di wàllu mun nga ñëwaat ci mbir mi fay yi na la xewee. man maag dafa bi muy wàcc dafa fekk juste man sama yaay bi ñu taxaw ci buntu kër gi mu ñëwoon ci kër gi ma koy gunge buy ñibbi. bi ñu taxawee noonu juste daal bu ñu nuyoo ak moom ba mu nekk Diop mu nekkoon Njaay daal ci lañ gis ñaari xale yu góor yi ñëw ñett lañ sax kenn ki maa ngi koy seen ci kii bi mbedd bi noonu angle bi kooku mu ci scooter bi léegi fi mu ne kenn ki daal di ni saag bi si ginnaaw keneen ki daal di rocc di jam muy tourné nag fa mu naan jooju la mujjee fa mu naan rek waa ji commencé di jam bi mu jam laa yuuxu ma naan wuy laay kaa leen dimbale leen ma kaa leen dimbale ñu mën Mbàkke la ñuy agressé ma yuuxu fii yëpp mais gis ma woon kenn foofu tamit après moom tamit xeex ak ñoom xëccoo na ak ñoom wax dëgg yàlla xëccoo na moom sax yuuxuwul ba tey waaye xëccoo na def na lu mu mën mais nag ñu daw mu daal di daw topp ci tàngaayu yaram bi jàpp ko man tamit maa daw ci ginnaawam sax di yuuxu mais bi ma demee ba ci angle bi mënatuma man si laa retourné wàññeeku moom mu continuer di dem noonu la demee waaw. ñu ñëw jotoo xamee kenn si non xàmmeewu ma leen wax dëgg yàlla. ñu leen doon ak kàggule woon wala di leen def seen kanam. yéen ki moom kàggulewul ki doon jam moom kàggulewul mais man xaw ma nit ak pression bi mu la fekkee mënoo seetlu nit ki ne kii la. ñun moto bi xaw ma yéen genre. non moto bi xaw ma ko moom ne la taxaw ci taliba la taxaw moom kooku mu gis naa taxaw mais xaw ma ndax dafa lëndëmoon tamit. oui yan waxtu exactement. ay 21h kese la côté 21h yooyu la. gisoon kenn si mbedd mi station bi wala kenn ko xam ne la ñu xool. non yuuxu naa fii fëgg naa fii yëpp mais gis ma ne après bi mu demee bay kii ci laay gis quelques xale yu góor commencé daw di si topp mais boobu rëcc nañ. aussi ñu gis ne aussi yaa ngi doon daw ci biir kër yi est-ce que loolu aussi ñàkk na insécurité bu métti boo xam ne na si quartier bi daal insécurité kay moom dafay manqué trop semaine bi passé fii gis nga ko taxaw laa gis benn xale bu jigéen ñu koy agressé moom tamit dafa yuuxu ba sonn kenn dimbalewu ko noonu la ay bagage am mujjee dem. xanaa ñu dimbale ñu ci rey bi rek sonn nañ de te ñëpp a sonn nag te rey boo xam ne du mujj fenn dëgg yàlla buñ la tëjee quelque temps génnewaat la bàyyi la ka nga rey ma nga ne war a dundal ay njabootam bàyyi yaayam papaam ay doomam tey fan lañ jëm amuñu fuñ jëm amuñu ko leen dimbale ñoom buñ la tëjee quelque temps génnewaat la nga nekkaat si li nga nekkoon tamit dafa neexul te ku nekk danga koy xool ci bu doon yow dëgg yàlla fa metti buñ sañoon nag bu ñu amoon lu ñu bëgg moom ku rey ñu rey la jàmm nekk nit ñi mën a nekk seen liberté waaw. mun Mbàkke moom mun maa wax si moom lu bari sax nag dox dëgg yàlla te seede bi benn la ñëpp a ko seedeel dëgg yàlla alalam boole wukaa kenn ñu nag moom ñooy bokk yendu ñooy bokk reer tëdd suñ jaaxlee ci kër gi moom la ñu woo lu ñu am soxla moom la ñu woo moo ñu koy doxal lépp dëgg yàlla mun Mbàkke moom mun ñu ko fay daal vraiment dëgg yàlla moom fii la nekkoon si kenkaayeri bi la nekkoon. waaw dañ ko njootu kay niñ ko agressé kenn leen nit ñi dañ ko njoot. mi ngeen jotu leen a xam saag bi yóbbu nañ jot nañ ko yóbbu. saag bi kay dem na moom. te xamu leen ñaata lan moo si nekk. xamuñu lu si nekkoon moom. kii moom tamit moom mi nga xam ne moom Mbàkke tamit jotul wax ñaata moo si. déedéet moom talu ko. talu ko sax. évacuation bi aussi nekkoon na problème nu mu def génne ko fi yóbbu ko hôpital noonu lañ def fa foofu. waaw foofu moom man egguma fa nag loolu sam problème man fii rek laa yem. si buntu kër gi laa yem waaw. man egguma foofu. déedéet. ñaata at la ñu. non jàpp ma yaatam nag. déedéet. waaw fii nii si ginnaaw rek ci kanam tuuti nii rek waaw. waaw. kon kër gi ak kenkaay yu soriwul. déedéet kenkaay bi après station bi nii rek la.